su ko defee nag su ñëwee ci kër gi boo ko raxasee ba mu set da ngay seet gën gu set wicc goo xamante bi dëbbuñu ca roof baaba bu ñu ci dëbbee roof raxas nga ba mu set yaa ngi dégg parce que loolu tam il faut ngeen xàmmee ko waxuñu rek nga jël garab fekk lan dëbbu ay ñam yu bari nga boole ko dëbb ko déedéet seetal gën gu set wicc jar na sax nga ut gën armignon bii nga xam ne de moom yomb naa ut wala ñu utal a gën à part nga teg ko à côté soo ko dëbbee ba mu toj nga ut sa ñaari litre wala litre genn wàll nga baxal ko ci ndox ba mu bax waaye ñoom ñaar duñ ànd di bax da ndox mi mooy bax bu ndox mi baxee nag nga sotti ko ci nag boo ko ci sottee seetal loo xam ne du am du peer lu mel ni su peer nga sotti ko ci tëj ko foofu nag na mat foofu ñetti waxtu soo koo filtré segg ba mu set di ko utiliser nag demi kaas suba demi kaas ngoon kaas bi ngeen ndékkee rek nga ci xelli ba mu nekk ko nga naan ci suba ak ngoon noonu dañ ko utiliser utilisation problème yi yëpp foofu lay nekk. mais El Hadj Malick est-ce que foofu tey koo xam ne si da ko soxla woon sama genre yi nga xam dañoo xaw a tayel ci côté boobu est-ce que ñu defaral leen ko du gën a yomb ci benn côté laay wax. parce que ni nga ko waxee pour nga utiliser ko day jafe mais tamit bu fekkee nit ñi dégg nañ ba mën a def tamit moo gën. waaw xam nga foofu Alioune du maanaam ñëpp tey mënoo ku ñëw rek nga defaral ko donc lii ay wax la ay kàddu déglu da nga koy déglu parce que gannaaw boo amee persi bi rek. boo ko dëbbee ba mu toj léegi nag mu des leen ndox mu tàng mi ndox mu tàng moomu nag boo ko ci sottee da nga koy tëj xool sa montre bu doon 2 heures nga am kon ñaata waxtu moo fi des ok jeena bu ko defee nag nga segg nga séparer xob ya ak ndox mi léegi ndox moomu nag demi kaas suba demi kaas ngoon loolu mooy faj mooy tax yow li la wax ci lii nga gis ko waaye su fekkee ne da nga koo jël nag defee ko nam la neexee mënu laa faj parce que xam-xam wax naa ko ba tey xam-xam lees jàng la waaye du xel mu neex du lu ñuy appare da nga koy gëstu jàng ko xam danger yi xam avancement yi nga xam ne moo lay avancé xam ferñeent yi noo koy utiliser loolu mooy tax xam-xam mën laa jariñ su ko defee kon persil bu dee jigéen ñi dañ koo lakk ci seen diw ba mu paree def ko ci jën yi nga lekk ko dara boo xoolee tubaab yi wala nga xool ko ci japonais yi persil bi noonu rek dañuy jël boole kook dara yéy doo gis mukk ñu jaarale ko ci ab taal bu dee ci jigéen ñi yaa ngi koy gis da nga koy mélanger ak jën roof ko ci lakk ko ci diw bi jox la ko amul benn sa njariñ parce que ferñeent yi deenam kon yooyu ñu bàyyi ko xel garab bu mu mën doon il faut nga xam ne su koy jëlee danger bi nan la ak nu mu lay jariñee kon ni mu lay jariñee waxal naa leen ko waaye la ca nekk ca njariñ wax naa leen ko kon ku ci jàpp daal yaakaar naa ne da nga dem ba da nga xam ne kon ndekk lii kat dëgg la waaye yaa xamutoon yoon wi. xam naa waxtu wi sax mi ngi xëccu jëm ci jeex waaye bala ñoo jeexal rek comme ni nga ko daan defee tey di nga baaxewaat askan wi surtout ci li nga wax léegi naam jox nga leen njëriñ yi mais tamit bu ñu gisee ni Sénégal dafa li ma koy faral di waxee rek ni nga koy waxee yow tamit lépp loo xam si lu ay plante la yu war a faj mi ngi fi mais pour ñu utiliser ko mooy problème bi loolu tamit tey lan nga ciy gën a ñaaxaat nit ñi pour gën a jagewaat askan wi comme émission ndimbal jaboot la nga gën a baaxewaat njaboot gi yii nga xam si am nañ ko te mën ko utiliser muy ay njariñ ñu koy utiliser. xale yi sawlal persil bi nekk dafay faj ak mag yi sawlal waaw. ba tey boobu de moom te ñaar yooyu moo gën a garaaw xam naa ne sax dina la sonal ci téléphone la fekk na pourtant li ñuy wax ay olof la mais il faut ñu bëgg a dégluwaat kàddu ki wax mais li ñu leen wax lii jarul woote waat persil bi boobu boo ko amee takk bi boo ko dëbbee ci gën ba mu toj jëlal sa ñaari litre ndox tàngal ko ba mu tàng degré tàngoor bi mën naa yem ci 15 minutes 15 minutes ci gaz moom dina tàng jër nga sotti ko ci tëjal ñetti waxtu mooy benn waxtu ñaar ñett loolu la ñetti waxtu persil la ndox mu tàng kenn ku nekk xam na ko dëbb moom kenn ku nekk xam na ko ñetti waxtu kenn ku nekk xam na ko su ko matee nag da nga koy segg soo ko seggee nag xale bi sawlal demi kaas bu ataaya la ciy jël du bokk ak mag bi quoi. déedéet bu dee mag bi demi kaasu ndékki mais bu dee xale bi ak kaasu ataaya bi lay jël te jël muy fees dugal alcool mooy tax du sawlal bu dee mag mi day sawlal tam nga jël comme kaas bu mag ba nga waxan amul changement yooyu mooy liy tax nit ki du sawlal te bari na ñoo xamante ni ñu ngi ñàkk xaalis bu bari te terewut loolee faju kon persil garab la nan ko fonk ñu ñëw ci sa laaj bi mooy njariñ yi nekk suñu tànk yi loolu yonent bi wax na ko ba tàyyi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko ba sonn wax nañu ko ba tàyyi dafa wax ne garab gi leen di faj yéen a ngi dëkk ak moom tubaab bi lii ñu xam buñ ko xaman
buñ ko xaman boole ko ci seen laboratoire yi te ñu ngi koy xam fi mu ne nii boo demee ci pharmacie am na garabu olof buñ ci boole boo xam ne man xam naa garabu olof boobu am na benn bis benn soxna ma koy sabote ma ne ko yéen garab bii lu tax ngeen koy boole seen pharmacie ñun non parce que nangam na ma ne ko dara garabu olof la rek problème lan la da ngay ñëw gën a organiser rek waaye il faut nit ku ñuul gëm boppam nit ku ñuul ba mu commencé wéradi mooy bi fi pharmacie yi commencé bari ñu baal mbaq parce que wax booy wax da ngay leeral gis nga garabu tubaab yi bi mu duggee ci dëkk bi la wéradi commencé bari nit ñi dem na am complexe ma ngi daawun passé Dakar lay duur gis nga boo changé pays yi dem ci Burkinabé yi wala nga dem Côte d'Ivoire wala nga dem Ghana yaa xam boo lekkan seen plat international pour sa biir daw day yomb loolu li ko waral mooy maanaam waaw kay biir bi tàmm loolu yaram bi tàmm ko soo gisee cosaan am doole fort cosaan lu tax mu fort da ngay jël xorom exemplaire xorom ci dex lay nekk feneen foo ko def ci ndox day seey mais bu nekkee ci dex gi du seey kon gis nga cosaan culture dafa am doole ci doomu aadama gëm-gëm nag nit ki moo koy amal boppam roy ay maamam ci fan jaar waaye li gën a garaaw mooy jéggi sa cosaan jéggaane cosaan jàmbur loolu moo ñu indi problème garab yi fi nekk day faj doomu aadama du calmer day faj ci kaw nga xam ko ak xam noo koy fajoo ki la koy joxe na xam li mu lay wax dëgg la wala dëgg waaye du caageen itam nit ki wax la ko neex nga xam ne teewu ko fenn nit ki lay jox garab natt ko ci sa xel ba xam li mu lay wax dëgg la wala moom miy joxe garab wér na wala wér parce que nit dina joxe garab ba pare feebar kon lam lay wax am na lu ci nekku dëgg da ngay gis ci média yi jàpp TV benn TV nga gis koo xam day waxtaan ci ndoxu siti te moom moo gën a ndoxu siti ñëpp parce que ndoxu siti dafay am ay mandarga yu nekk ci doomu aadama man dama koy gis yaa ngi dégg koo xam ne da nga naan ndoxu siti nangam man am naa nangam te boo xoolee yaram bi moom daa fees dale ndoxu siti xanaa moom loolu gisu ko lii ñuy wax xam bari na kuy joxe saabu xam nga xool yaram yi da nga koy gis ci moom léegi loolu façon naxaate boobu mooy lan kon gëm-gëm bi mi ngi tàmbalee ci xam ki lay jox garab bi kan la garab bi mu lay jox ban la utilisation bi naka la yooyu ñooy tax nga mën a faju kon loolu lu tax ñu koy répéter pour erreur bañ a am waaye ba tey faj mi fi mu nekkan jógu fa nan ko daan jëfee nan ko daan fajoo moo manqué dencin bi dafa am yoon am na garab yoo xamante bii boo ko daggee utiliser ko am na garab yoo xam ne boo ko baxalee bu fanaanee tuural boo xëyee defaatal bu bees yooyu yëpp ndimbal njaboot dina ci ñëw tas ko pour nit ñi réer gi deñ ñu ngi ci Al Mounawir Média ci émission ndimbal njaboot ak El Hadji Malick Guèye mu mel ne waxtu wi xam naa xëccu na jëm ci jeex su ko defee rek El Hadji Malick moom la ñu àndal ci Al Mounawir Média El Hadji Malick xam naa bala ñoo jeexal rek lan ngay waxtaan ak ñi nga xam si tamit wax nga ko léegi ci émission bi ndax bëri na loo xam si tamit nit ñi war nañ ko ràññee mais li ci ëpp solo mooy ñi koy consommer maanaam ñiy dégg waxtaan wi par exemple koo xam si dégg na El Hadji Malick wax dara nan la ko war a mën a utiliser tamit waaye tamit nit ñi kenn balantee leen nax loolu tamit ñii seetaan yaakaar naa ñoom tamit am nañ ci part. nax gi dina wàññiku ndax média yi bi mu commencé bari la lu bari di wàññiku léegi nag seetaan gi amul fay li ñu leen di wax itam pour yéen la ñun dañuy volonté wu rek pour waxtaanee ndax xam-xam bi ñu gëstu su ko defee nag léegi li ñu lay wax da nga koy déglu sa nopp bu ko xel mi nangoo rek d'accordal jeex na amul leneen waxu dof moom waxu dof la waxi nit la su ko defee nag l'islam moom li mu nangu mooy nit ku correct nit ku civilisé nit ku xam ànd akam xelam suñu borom nammuta réeral benn doomu aadama su ko namman mooy njëkk a jaxase àdduna parce que jant bi fenn rek lay génnee mooy penku tudd fii lay nelawee saw yàlla moom mi moom loolu su ko neexeen xëy génn ko sa fii gis nga julli gii ngay julli nii bu ko neexaan da ngay julli ba mu neexal nga ne asalaamaaleykum boo neexee da nga doon toog sawar naan allahu akbar salaamaaleykum waaye daf la andil heure ëmb na nombre de rakka nga sañ rakk bu nekk benn fatiha nga ci sañ a wax
kon lépp loo gis dafa am numéro loolu ci biir loolu dinañ ci ñëwaat parce que am na chiffre yoo xam ne daan nañ ko jàngale ci wàllu ilmu nujuum dinañ ci ñëwaat ak gars yi parce que dafa des lu bare suñu borom ni mu sàkkee doomu aadama dafa bari ay sew-sew yu nekk ci biir loo xamante bi maanaam ci addunaam rek ko tax a jóg foofu dinañ ci dugg ak yéen pour leeral leen nit ni ko yàlla sàkkee li mu war a moytu li mu war a def li mu war a xam yooyu yëpp étape par étape la xam naa ñu tàggatoo foofu rek tàggatoo bu du tàggatoo wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf Alaaji Malick xam naa tey moom taxañ na émission bi mais nag noonu la ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm mbokk yi ñuy seetaan ci Almunawir Média ñi ngi woon ci émission ndimbal njaboot ak Alaaji Malick Guèye ci ni ñu koy defee ak yéen semaine bu jot jàpp leen ni di ngeen mën a am émission bi ñi ngi leen di gërëm tamit ci seen commentaire yi ngeen xam ne si yéen a ngi koy indi ci émission bi di leen wax ni tamit bépp laaj boo leen am mën ngeen koo laaj Alaaji Malick Guèye waaye mën ngeen a jaar tamit ci numéro boobu ngeen di gis ci Almunawir Média ngeen indi ci seen i laaj incha allah ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen fàttali numéro Alaaji Malick Guèye mi ngi noonu ci suuf écran bi adresse am mi ngi nekk fële ca Grand Dakar en face Cosaana gërëm bu baax a baax Serigne Mortala Fall Baye Fall mi ñu àndaloon ci caméra bi ak ci montage bi. abonneel nga activé sa cloche de notification pour nga bañ a raté suñu yeneen vidéo bi. yaar ñi nga xam ñoom ñoo ñu topp si li nga xamante ni mooy Kane Mouride TV su ngeen bëggee seetaan vidéo yi da ngeen abonné wu si Kane Mouride TV ngeen bës cloche bi ngeen mën a. abonneel nga activé sa cloche de notification.